bésu juddu sang bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy màggal di nuyu ñëpp di nuyu mboolem koo xam ne taalibe Mawlana Cheikh Baye Niass la man sama kàddu ñu leen di sama wàll bu baax ñoom dalal nañ jàmm incha allah. waaw gàmmu moom dafa nekk bés boo xam ne ci jullit bi dafa rëy ci ñun nekk loo xam ni dañ koy tiitaroo nekk loo xam ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën a lépp yàlla may ñu nekk ay jullit soqee ko ci moom kon lépp lu ñuy màggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waruñ cee des gannaaw beneen bi nekk li nga xam ne mooy suñu bàyyi Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass mooy Cheikh Ibrahima mi nga xam ne tey mbëggeelam ci yonent bi ak cofeelam kenn mënul ko woon a tàngoo looloo waral naar yeeg xawsa yeeg nigérien yeeg ak foo mënta nekk ba Asie ñëpp di daw di ñëwal la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass pour xeeñtu si Cheikh Ibrahima Niass pour gën a mën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag suñu amee lii ci Medina wax dëgg yàlla dañuy sant yàlla ba ñu ci yàlla booleen ñu tamit ñu nekk ci njaboot gi ba pare nekkaat ci taalibe yi yàlla may ñu mën a fekk gàmmu di ko defee biir Medina Baye loolu sant yàlla rek la ñu kon nag gàmmu daal ñu ko ni mu waxee bés la daal boo xam ne bésu yonent bi la nit ñu koy xaraamal wala di ko bidaal ñoom la intéressé ñoom la engagé waaye ñun daal yonent bi moom la ñuy dee moom la ñuy nooyee lépp lu ko laal nañu lépp loo xam ne bëgg nga ko bëgg na loolu rek lañ am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. man de musuma wax nguur ci ay dépasse gàmmu wala bëgg di discuter ci nguur ndax loolu dañuy dem ci ñeneen ci yeneen sang yi ñu laaj leen ndax nguur mos na leen a dugalal ay ci dépense gàmmu wala dimbale parce que man jëm si ñes laa yor man nguur mënumaa yor damay jox dépense man damaa doyloo sama bopp bëgg sama bopp xam ni ñaar moo ma set Cheikh Ibrahima Niass mooy sama baay loolu moom weerantewul ka xam nañ ko waaye soo jugee foofu buur laa Sénégal laa bokk la jot ngoon a laati Diop moo jur ma sekk jur Fat Diop jur Kolle Sow kon man buur laa du ma ñàkkal sama bopp ci fay xam nga nguur donc benn yoon de mus naa koo gërëm ndax am na kenn koo xam ne dañ koy wax Mon Njaay Raxma Mon Njaay Raxma moomu fii la nekk ci kër gi dëkk ca fi nga xam ne mooy bétuwaar waaye nag lépp lu mu am Medina Baye la ko amee mu nekk nag koo xam ne ku muus la nga xam teg waa Medina Baye ba yàlla may ko fu wërsëg waaye tamit mus naa yëkkati benn yoon ñëw boobu fekk na tout le temps dama doon attaqué xam naa moo tax mu ne xaaral ren ma ñëw indi benn 3 millions jox ko Shababul Fayda pour dimbali ma ne ko président de mënu ma laa wax dara waaye jamono ba muy jamono ba léegi tey da Rahma teg na ci li nga xam ne tey loo xam ne jarul ma lay wax tey dara ndax ñëw na indi 3 millions pour Shababul Fayda ne moo leen ko dimbali ma ne ko loolu Rahma def na ko ci yow waaye loolu yëpp lan la du dara Rahma benn waay la boo xam ne ab sàcc la moom laa ko mën a waxee ndax sama suufu papa fii ku xam fii Medina Baye xam ne titre foncier nit ki nga xam ne xalifa bi moo na la tabaxal ñu suñu marché bi yëkkati këyit jox la ne la seetal nañu ñoo ko mën a tabaxee nga ne yow entrepreneur yi nga ne yow nit kuy gagné marché bi naka ngay demee jël këyit boobu ne dangaa bëgg a tabax marché mu jaral la ko yow nga jël ko dugal ko ci sa tur loolu mooy sàcc ndax tur bi ñu koy dugal pour moom ko loolu mooy maanaam léegi man maa moom suuf si maa moom terrain ndax tey ñëpp xam nañ ne Touba Sandaga soo demee monsieur le maire moo ko moom monsieur le maire ba Serigne Boub moo ko moom loolu moomeelam la mu tabax ko def ko marché ba ilaa yow mi dir moo ko moom kon lii waa ji sàcc nii tamit muy
Mon Ndiaye Rahma daf lay wóor na la moomeelam lay doon ba ilaa yow ma jël waaw léegi ñun ñu nekk ay sëriñ maanaam dafay dem jëli ci ma président 500 su jëlee 500 jël 50 francs yi ñëw fekk sang yi nga xam ne dañoo xiif te sonn mu yëkkati di leen ko neexalee ñooñu di ko toj di ko wane pour image am di mën a baax ñooñu lay nax waaye xale bi nga xam ne moom nee naa la dafa am vision am xalaat xam luy développé àddina kooku moom du taxaw mukk di nangu loolu soo ma doon jox milliard tamit man du ma ñàkkal sama bopp fay parce que gënuma ko waaye gënuma mun naa wax nag moo ma ëpp xaalis waaye wóor na ma ne xaalis boobu tamit lu ma koy ëppale xaalisu sàcc la kon damay wax ne nguur du ma taxaw man di ko gërëm du ma taxaw di ko wax nangam ak nangam nguur musta defal Medina Baye dara amul lu mu leen defaral nañ dem ci caméra kenn koo xam ne bokk na ci nguur mu ne lii ñun ñoo ko defaral Medina Baye mu woon na daaw nag wax dëgg yàlla nguur de mayoon nañu 120 000 pour gàmm daaw 120 000 mayoon nañu ko moom président de la république maa ngi koy xaar ren bi su fekkee ne 120 000 lay def ngir yàlla maa ngi koy ñaan mu yokk ci 5 000 mu nekk 125 000 ndax 120 000 tuuti na lool su ci yokkoon 5 000 muy 125 000 ëllëg déwén mu def ko 130 000 mais loolu du problème bi xam nga mooy lan dañoo dëkk ci dëkk boo xam ne damay dégg toujours ñu naan Baye international kan moo weerante Baye international adduna bi yëpp Baye Niass def na fa l'islam def na fa tariqa tijaan waaye international boobu lan la jural Medina Baye Baye Niass moom international lu mu war a liggéey na waaye li ñuy tiitaroo ci international bi lan la leen jëriñ lan lañ ci am lan lañ gis ay ñoo xam ne gannaaw Baye Niass dama koy wax gis nga nit da ngay am nawle man lu tax may waxee nii damaa am nawle bi mooy kan sama kër maam Cheikh Ahmedou Bamba samay nawle la sama kër maam Hadj Malick samay nawle la soo demee Canaba samay nawle lañ soo demee Layen samay nawle la waaye ñooñu ñoo raw Medina Baye Niass nañ ko wax te ci développement nag laa la wax fekkee xam-xam mu ngi fi mais xam-xam doy àddina dañoo toll foo xam ne da ngay tabax taxawal ay projet nit ñi di développé di dund di xool di jàng di am xam-xam ñun ñu jógee fi suñu doom yi ñëw fi suñu sët yi ñëw fi tey soo demee Touba gii da nga leen di naw man damay naw koo xam ne dafay bëgg boppam dama naw Serigne Touba naw ay njabootam nuñ bëggee ak nuñ mànkoo ak nuñ nekkee benn man naw maam Hadj Malick nuñ ko mel te nëbbuma ko waaye nawloowuma man sama bopp sama dëkk bi nawloowuma ko la nekk problème bi kenn du wax secret famille mooy maanaam la nekk problème bi mooy ñun famille Baye Niass ñoo góorgóorlu suñu xel ni dafa soriwut duñ toog rek ay nit di ñëw di la jox ngay lekk rek loo jëndee béy wala loo jëndee xar xoolal loo defaree sa dëkk ñu gën a rafet xoolal loo bi defaree ay école xoolal loo defaree ay université nit ñi di gën a jàng développement bi di gën a def Afrique di gën a moom boppam ndax Baye ñëpp xam nañ ne lam def ci Afrique bind na sax téere boo xam ne pour Afrique la yaa ngi dégg Baye code de la famille bii Sénégal di doxal Baye Niass moo ko bind moom la ñuy doxal soo xoolee budget Sénégal demoon na ba am problème Baye Niass yëkkati ab alalam yëkkati joxe ko yaa ngi dégg pour budget Sénégal ku doon oote téléphone gouverneur bu mu mënti doon fii nga doon ñëw ci Baye Niass kon Baye Niass xooloon na yoonu développement waaye ñun ñoo xoolul yoonu développement moo tax ñun la ñu yelloo moom la nguur xool xam ni dafa ñëw nguur nag du dof day seetaan ku nekk xam na sa fulla fu mu toll xam na ne Medina amuñ fulla amuñ fay mu xam ne ñii mbalit lañ yelloo mu jox ñu mbalit moom dañ koy nangu buñ mer dégg ci guddi dama tëdd à 2 heures du matin 3 heures du matin am ku ma oo entrée kabatooki bi ba fii benn oto mënut a dugg ndax embouteillage bu métti yéen journalistes yi xam ngeen waa ji oo ma naan ma loolu moo fi am waaw dañ cee war a wax nangam ma ne ko kana ci wax man mun naa ma ne ko déedéet li ngeen yelloo te bëgg ko moom ngeen def ndax MC Niass nekkul nag benn nit koo xam ne day tare rek di dem déedéet damay kaas li ma war a kaas ndax sama kër baay laa am na su may tiitoru moom laay tiitoru waaye nag
du ma toog di gis loo xam ne yéen ngeen war koo jàppanteeg man taalibe yi ñu war koo xeex pour mu sotti ngeen toog bàyyi kenn ki muy xeex soo leen amee problème neen kaay leen ñu OMC man du ma mbaamu kenn dama lay dox buur laa waxaan naa ko su ma demee ci maxa damay yëg ci fas teg mbaxane bu xonk bi bay yet bi parce que sama téere maam yi di ko defee su ma ñëwee fii sëriñ laa su ma ñëwee fii sëriñ laa doomu Cheikh Ibrahima Niass la wax naa ne li ma yar ci ay ndaw du xaaj du jeex ci ay ndaw am naa ba am ñoo xam ne yar naa leen président tribunal ñii ñu ngi ci police monsieur le maire mu ngi ne 4 mandats la am te avant 4 mandats président communauté rurale la Île de Saloum yëpp mooy seen maire yaa ngi dégg fii ñu ngi fi gis ay adjudant ngi nii ñii ay sapeur ñii ay nangam ñii ay nangam te ñooñu ñëpp maa leen yëpp kon man lan laay soxla ci nguur du ma leen musa tàllal billaahi maa ngi koy waataat di ko waxaat ci caméra bi jàkkaarloo ba ma juddoo ba léegi musuma dem ministère ñaan leen ndimbal ci Gamou kenn musuma gis CRD xaw ma monsieur le maire xaw ma kenn musuma leen a ñaan waaye sama association damay teg na leen su fekkee ñaar fukk sax la ñuy cotiser ñu cotiser ñaar fukk yooyu ñooy defar suñu affaire te fu mu nekk nii ñooy togg ay añ bay séddale ci biti ñooy yore sécurité ci dëkk bi di ko def ànd ak police def ko waaye loolu yëpp liggéeyu Shababul Fayda gis nga man nii damaa feer ci sama bopp boo tax soo may wax waxu nii dama koy fàtte te koy ci affaire nag laa bokk ndax 2012 laa ci dugg soo duggee sama Facebook soo xoolee di nga gis vidéo yëpp ci campagne dama doon toog fii di maye par $100 mun ci biir vidéo yi 2019 rek moo ci mujj te kaw la ñëpp xam na waaye damaa xam ni APR ñoo gën a xañaan ci àddina ba àddina di am ba léegi ñu gën a soxor te gën a bon ci ñàkk dimbale doomu aadama barke alquran al karim mooy APR Mimi Touré de awma lu may wax ak moom ndax saalum la te awma lenn lu ma mën a wax ci moom parce que départ am ñun ñëpp xam nga ne neexutoon nu mu ko defee def na ko ci Karim Wade ak ci leneen ak ci leneen kon nag su ñëwee ba dem loo xam ne tey daf lay wóor na la nañ waxante dëgg rek su fekkoon ne Macky Sall nangul na ko mu nekk président bi nga xam ne mooy président assemblée nationale kon boobu ba léegi mu ngi toog di ànd ak waa ji ci lu ko neex kon mu ngi ànd ak Macky mais liñ ko deful président assemblée nationale moo tax mu gedd dem kon loolu affaire am la ñun gëmuñ loolu xam nga lañu gëm nit ki du xeex pour intérêt boppam da ngay xeex pour intérêt ñëpp man soo gisee Medina Baye nii may xeexuma ngir sama intérêt ndax li may xeex mooy pour ñëpp jot seen ak ka sant Njaay ka sant Mbaye ka sant nangam ñun ñëpp ñu bokkandoo man toujours loolu laay xeex mais du ma xeexal kon Mimi lim def moom la engagé moom na ci wéetoo moo xam ne muy def 3e mandat woo 4e mandat woo 5e mandat woo ak lu mu mënti am moom lay intéressé te Mimi nag man su ma déggaloo man day resté rek ndax fu mu nekk ne ci caxabal lañ nekk te caxabal bi suñ la ko dugalee lee nii xam nga ne mbot mi day ñëw te suñ la mbotee ci suuf nga jëm kon mënoon naa ànd ak ñoom daanandoo ndax ba ñuy jóg ñoo jógandoo suñuy daanu ñu daanandoo gor noonu lay demee man de su fekkoon ne maa ngi ci APR ba léegi jàppanteeg ñoom di dimbalanteeg ñoom damay dem ba mu jeex suñuy daanu ñu xam ne ñun ñoo demoon liggéey lu ñu réew mi sib nañu daane nañ ñu daanu ci suuf waaye nag ñëw nag du xool ne gis naa ne maa ngi daanu mën a xaaral ma roccee ko man tamit ci écrit pour bañ gàcc waaw loolu baaxul su ma sañoon duñu wàcce kenn mais xam nga ñun li may wax Sénégal damay wax ne man Kaolack laa am Sénégal yëpp région yëpp su doon taw bay indoonde wala lu mënti mel sama yoon nekkul ci ñun waaye Kaolack su doon rafet ba dàq Dakar dàq Makka dàq Amérique dama naan alhamdulilah
ndax dañuy wax xubbul watan minal iman bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk. waaw man fii mooy sama réew Saalum Saalum la Saalum Saalum la ba vrai que sama cosaan dëgg jolof jolof laa waaye nag Saalum Saalum la kon nag sooy bëgg sa dëkk ngay bëgg Kaolack laa bëgg. Mariama Sall li tax ma mere woon ko damaa gis ni toog na fi ay ati at man élection bu njëkk bu muy xëccoo maire man ci laa bokkoon dama doon xëccoo maire ñun ñooy la mairie aux jeunes 18 candidats la ñu man maa jëloon 12e rawoon naa ñoon Idrissa Seck rawoon ñu bëri soo demee ci archive yi duñ ko gis mais ñu toog gis ni liggéeyu Kaolack rawatina Medina Baye mooy capitalu Kaolack parce que fii impôt yi ñuy fay ñun ñoo gën a fay courant ñoo gën a fay impôt fii mooy gën a génne li nga xam ne mooy doxal état bi waaye ñun dañuy dem bay jënd ay lampe courant dañ koy jënd ay lampe di ko defaral suñu bopp dañuy dem ba nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy defal suñu bopp waa léegi boobu ana maire te boobu nag moom mu ngi wane ne bëggul Medina Baye mais ku ñu bëggul bëggul ñu mais aw ma ak moom benn problème mais bañ demee ba ci biir wàcce nañ ko parce que dañoo gisoon keneen koo xam ne moom lañ yaakaar gis ne liggéeykat la muy Serigne Mboum bañ demee ba xool ne kii Serigne Mboum nii liggéeykat la gis ne ndongo daara la gis ne am nañ yaakaar ne kii suñ ko jëlee xëcc ko def ko maire dana am développement bu bëri ci Kaolack looloo taxoon ñun ñu bañ a raxma ak li muy yore milliardam yëpp di ko séddale fi man kese maa opposé ci Medina opposé wu ne fii mu neex mu naqari Medina Baye maa koy waxaat ne fii kenn du fi gagné te man lu ma wax jeunes yi man la ñuy àndal dañ maa bàyyi xel de Kaolack bu leen ma gis nii rek ak oyofaay gi nii waaye Kaolack dañ maa bëgg te bàyyi ma xel ma nekk ndaw boo xam ne ñëpp laa yemale te xam naa nu ñuy politiquer te xam naa nu ñuy corrompre nit ba mu ñëw ci yow ma ne leen Serigne bu mooy gagné par force ndax benn ndongo daara la te ñun ci daara ja la ñuy jàngee di def waaye bañ ko falee tamit ba teg ko vraiment tamit maa ngi xaw a am mbetteel du ma ne nag bett na ma ndax àggaguñ ci loolu ndax yàggagul waaye nag maa ngi xaw a am mbetteel ci Serigne bi bu ci njëkk mooy ba ñu gañee ñun ñii ñëpp Assane activiste ak ñeneen ñun ñuy ndaw yi ñoo fi nekkoon di xeex pour mu gañe dem nañ félicité ko depuis boobu nag lañ ko gëj a dégg waaye defoon naa vidéo boo xam ne temps yi ne ko nag arrêté xale yi nga xam ni dañ la doon jàppale ba nga gañe nga leen di yóbbu police arrêté loolu xaarewuñ la fii ci liggéey lañ la xaaree kon na nga liggéey mais du ma wax ne mais commencé gul li ma yaakaaroon man gëmoon naa ne Serigne bi dana jël ci xaalisam sax daf koy jaral mu dem jëli ay camion commencé ci Kaolack commencé dem outil partenaire yi commencé ñëw indi Kaolack gën a mun a développé mais yoon bii ma gis wax dëgg yàlla du ma teel a wax waaye gisaguma yoon boo xam ne yoon bu kii la loolu moom maa ngi ko ci bàyyil xel bu baax waaye Mariama Sarr moom gannaaw yàlla def na waaye nag wax dëgg yàlla dañ koy gërëm Mariama Sarr danañ ko gërëm ci benn côté ndax man du ma la xalab ba pare gis nga def lu baax te du ma la gërëm diggante bu mu nekkee ministre buy jël ni fonction publique wax dëgg yàlla Kaolack gii lu mu ci jël ci nit ëpp na 200 et quelques ci doomu Kaolack lii musuñ koo am ba Kaolack nekkee taarix Kaolack ba léegi ministre bu nekk jaar na wala kuñ jox ndomba tànk nga jël lu ëpp 300 nit wala 200 nit dugal leen fonction publique ñuy liggéey su xoolee ne yow mën nga léegi nga retraité sax mu ne la non toogal jox ma sa doom ma dugal ko vraiment def na lu rafet loolu dañ ko ci ñaanal ci barke Serigne Touba miin gëm ñi nga xam ne mooy Xaadim Rasul yàlla fajal ko aajoom bi loolu dañ ciy kontaan bu baax parce que Mariama Sarr tamit su dul dara wax dëgg yàlla même su defarut Kaolack am na loo xam ne fayee na ko Kaolack ndax xool na ay nit yoo xam ne jël na leen dugal leen fonction publique dugal leen ñuy liggéey foofu ci Kaolack lu mat 300 wala 200 loolu nag sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy bàyyee moom miy fay nit ñi yàlla nañu ko fayal ci jëf ju rafet jooju. man daal damay wax ne ku sell ki muy Cheikh Ousmane mi nga xam ne moo yore tariqa bu bees bii nga xam ne mooy tariqa njub
nañu ko bàyyil parce que li muy wax intéressé nañu li muy wax nit ñëpp bëgg nañ ko parce que waxul lu dul njub wala nangam affaire Adji Sarr moom romb naa ko aw ma ci lu ma ciy tontu la ma xam naa ko la may toog maa ngi toog ne pot la ma waxoon moom laay waxaat Sénégal kenn mënumaa xoqatal ba ma tiit wala ma ragal fit yàlla daf ma ko may yes ba may jàng ci daara ja damaa sol yére toog naa 3 ans ci Mauritanie wallahi lazim yàlla moo may seede musuma sang wala lu ko ëpp gis nga catu mbubb yi nii dañ doon génn tey ñi fukki tey ñu nekk ñu joxe dërëm moom lañ doon carte musuma woon a xam ne yére day tey ñu koy xëccoo dund naa lu nekk sama turbinu Baye Niass bii sama baay bii ñuy gàmmu waat naa ko ci alquran ak yàlla su fekkee ne lu may wax du dëgg ki may yar muy Zeynabou Niass doomu sëñ Abibu bu côté Taïba muy di dund damaa jógee Mauritanie nekk muskalaf mënumaa fanaan sama néegu bàjjo may lal ci turbine bi di tëdd 1h du matin suñ noddee fajar ma jóg du ma jugee fii mu dootuma tëddaat di nelaw benn yére percal laa amoon percal boobu moom lañ tuddee woon miin na Medina ndax su guddi laa ko doon fóot bëccëg ma sol pourtant sama kër ay magasin fii wala fii waaye maa ngi lay wax ne la musuma sonal nit dama ma sama benn mag na taxaw ne may na ma 1000 francs te man yëkkati naa defal naa képp kuy sama mag jox naa la sama àdduna ba tey di sukk waaye loolu yëpp dama lay wan ne la jàmbaar gi ma jàmbaar aw ma lu may ragal damaa xeex ba tollal sama bopp fii Adji Sarr sama doom la sama taalibe su bëggee na ñëw kër gaa ngi ñu yaatu na daara ji nu ma yaree xale yi rek ñuy toog ma yar ko tegal ko na ñëw ñu tëj te Sénégal su ma leen ñaanee ñu may ma wallahi lazim Sénégal ñëpp a ma bëgg amul murit amul tiyaan amul ñëpp a ma bëgg ndax lépp laa boole su ma yëkkatee sama loxo ñaan na leen may leen ma dañ may par force na ñëw ñibbi si këram mooy kër Cheikh Ibrahima Niass na ñëw ñibbi si te génn ci soow mi yaa ngi dégg Sonko nag kenn na mën a koo oo ci yëfu caaxaan nañ ko bàyyi président respecté naa la trop monsieur Macky Sall jàppale naa la torop xeexal naa la torop waaye nag fu mu nekk nii Baye la ko waaj a waxoon Baye day dem xam nga luy Baye ndax déggoon naa ku sell ki am na ku mu waxoon suñ ne ko tata mi ni Baye boobu nangam waaye sëñ Macky Gassama moomu ñu tuddee la te doomam ñu tudd Souleymane Gassama nekkoon Mauritanie ak man ca Matamala di jàng ma xam leen xam madame Kane ñi nga xam ne tey mooy madame Balde ca Ziguinchor xam kër googu bu baax xam la ñu ngi lay wax Baye jëlaatal nga joxe ko su fekkee nag la nga ragal sa gannaaw xamal ne la nga ragal sa gannaaw mu neex mu naqare keneen ku fi ñëw danañ ko toog ñi def buuxu buuna ci Sénégal mu neex mu naqare Ousmane dana leen toog li ñuy ragal nag ci Ousmane jaru ko dégg naa ñu naan duñ ko oo dañ koy àttee su ko defee yàqal ko pour bu mu dem billaahi nañ ko oo wallaahi nañ ko oo te ñu teg preuve yoo xam ne leer gis nga li ñuy wax ne am na lu ñu denc ci Ousmane wallahi lazim bis buñ ko amoon génne ko kon ay nit duñu reyante seen biir ci ay xuloo yi saa yi suñ ko amoon génne ko Ousmane daal li ñuy wax ci moom ñun waxuma ne Pastef laa de alquran laa bëgg ñu indil ma waatal laa la ci alquran musuma gis Sonko bët ak bët wallahi lazim aqsimu billah bëgguma koo gis ñëw na fii bëgguma gis Sonko intéressé wu xam nga lu ma intéressé Sénégal ak développement Sénégal moo ma intéressé te maa ngi xaar incha allah campagne yii di ñëw xaaral ba gàmm gi jeex man maa la ko wax fii extérieur maa la ko wax bu ma gis extérieur may wër di def campagne ci sama moyen nu bopp man wallahi lazim te wax naa ko Shababul nee naa leen damaa bëgg ngeen cotiser ma yéen waa Shababul fay xam nga ñaata laa soxla ci ñoom 100 millions nañ ma ko jox ma daggal sama bopp bi laajuma ko kenn loolu sama société la maa ko moom Shababul fay te danañ ko def fan yii laa la wax maa ngi koy wax nii presse bi dañ ma xool bu baax dinañ ma gis ci biir Europe ak Amérique ak fu nekk ma dem di campagnal ku sell ki pour mu gañe ba pare ma ñëwaat gis nga Saloum gi département bi lañ wax ne foofu lañ gañee kaw la nga Medina gañe naa ci élection maire yi waxoon naa leen damay gañe ca sama bureau muy Medina Baye gañe naa fi benn
te Medina Baye yëpp Macky lañ àndaloon ma waxaat la ne élection député yi ma ne leen damay gañewaat Medina Baye gañewaat naa Medina Baye muy ñaar maa ngi lay waxaat ne la Medina Baye la ma waxoon Macky Sall na ko jeexal nga ci Medina Baye dootoo fi gañe fii ak MC Niass lay xeex te bëgg naa mu yëkkati lu mat 100 milliards dugal ko Medina Baye jox na ko jox ñëpp doomu Medina yi billaahi wallaahi tallaahi ma dóoraat ko dóor yi wallaahi lazim su fekkee ne li may wax gëmu ko archive yaa ngi na ñëw indi fi 100 milliards jox ko kër gu nekk ba pare ba dem toog ma xëy ñu ne élection suba la ma dóoraat ko kon lu ma rawaatee yoo xam ne man maa koy raw mooy raw sax dëkk fii ñu man nee naa leen bis ñu ki tey MC xamuñ ko woon ci nii mais gannaaw ñëw naa léegi ci politique nii kër ci kër dégg naa way danaan ñafal foofu waaw taj waaw fotal foofu taj boobu ma ñafaat taj rek laay defar waaw kay waaw man de sànq maa ngi ziyaare gi sama yaay Mawlaana sama yaay Seyda Aji Kole Sow dem naa léegi ñu ngi jugo di ko ziyaare am ñu ma àndal wax dëgg yàlla sama baay mënumaa nettali lu bari ndax ba muy génn àddina boobu maa ngi am 7 mois ci moom day sama yaay Aji Kole Sow moo mujj ànd ak sama yaay moom moo doon liggéeyee poste ñëpp xam ko Abdou Karim Sow baayam ñëpp xam ko moo ànd ak moom Dubaay jógee Dubaay ñu waroon mooy tournée bu Baye mujj a def ak bu Baye mujj a def Aji Kole Sow la àndal ba nu ñuy demee Màkka nu ñuy ñëwee waaye xam naa ne sama baay bokk naa ci doomam yu mujj ba muy dem Londres pour fekk ji boroomam bokk naa ci ñu mujj a ñaan muy Serigne Mbaye Niass kon man damay sant yàlla xam ne lii ma am tey du xam-xam moo ma ko may jàng du dara waaye xëj ma liggéeyal sama baay moo ma may tey lii ma am ndaw yëpp bëgg ma ndaw Baye Niass bëgg ma kon sama baay loolu moom moo defal maa ngi ciy sant yàlla bu baax te na ma koy gën a sante fu ma dem la may wax rek nekk naa ko ba pare fu ma dem ñu raamal ma sukkal ma ndax barkeem tey su ma bëggoon ay milliards su ma neexee dem Nigéria dem musuma tukki laa jaar ba ma juddoo ba léegi musuma koo xam xaw ma Afrique musuma cee dem liggéey rek ak xoos lu ñëw ma dóor Cheikh Ibrahima Niass moo ma defal kooku laa bëgg kooku laay gis kooku mooy sama lekk moom Baye Niass mooy sama lekk mooy sama naan mooy sama bët mooy sama nelaw mooy sama yeew fu ma dem moom laay gis koo koy Cheikh Ibrahima Niass moo tax maa ngi koy sant bu baax ci waa Rasulullah. sëñ bi mën nañoo ñëw ba fii tamit te duñ la laaj li nga xamante ni actualité muy jamono ji di wàllu Kaliphone Sall ban jàngat nga ci am. waaw sëriñ te ngaa noppi waa juñ la ci la ma ciy wax rek mooy Kaliphone Sall doomu sénégalais la doomu réew mi la politique damay wax ne toujours nañ bañ a wax suñu gémmiñ muy wax du ñaaw baaxul ndax nit dafay am dignité nit dangaa war a nekk nit koo xam ne ëllëg say doom ak say sët Macky sama yaay gënut yaayam Macky Sall mii sama baay gënut baayam waaye sama baay dafa raw baayam ci lislaam kon Macky sama nawla la waruma ko wax lu ñaaw su dul dara tamit sama kilifa la waaye su dul dara sama mag la kon nit politique bu mu la jaral ngay wax nit wax ju ñaaw xoolal ci sa yaay balaa ngaa wax yaay jàmbur xoolal ci sa baay balaa ngaa wax baayu jàmbur moo tax nañuy rafetal wax yi nañ koy defar ndax archive yi daf fiy des sa baay juddu sa doom ñu ne sa baay wax ni sa nangam yooyu dafa ñaaw war nañoo moytu loolu man daal li may ñaan ñun ñëpp ay sénégalais lañu su fekkee ne dafa tooñ waa kër googu nañ ko jéggal man nag waxuma kenn ne damaa far ci kenn waaye damay wax en tant que doomu l'islam boo xam ne day ñaan nañ jéggalante ñiy jéggalante di baal te tamit suñ ko baalee moom tamit na jéggalu waa kër googu gàcce nekku ci ndax jéggalu ñu baal la dara nekku ci mu mel ni wax ju rafet yooyu nga wax noonu ñu gis ni Fouta Tampi am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko teg ko sa kaw barki démb mu taxaw fi nga xam ne mooy Sénégal di jéggaluwaat aussi tamit ni moom tey bu la gisoon dina la sukkal raama la jéggal la ndax nga jàngatee loolu la ma waxoon taalibe yi rek moom laa leen di wax ci Fouta Tampi ba ma déggee gis ni wax na loo xam ne nee na rëccuwaayam la mu def ko wax
wax dëgg yàlla ba ma seetaanee ku nekk di ko ñaan yàlla ñii di ko saaga ñi naan yàlla na torox yàlla na dee dama ne leen bu leen ko ñaanal dee ndax su dee mun naa am dootul amati njëriñ waaye bu leen ko ñaanal tamit torox ndax su toroxee tamit ci àdduna ban njëriñ la ñuy amal man a ñaanal leen ko mu jub yàlla soppi ko ba mu génn ci lii mu ñëwaat dellu ci société bi nekkaat ci yoon bu baax loolu laa doon wax taalibe yi 7 jours dee leen ko ñaanal loolu parce que nit da ngay jàng àddina nit dana réer te réer googu du dara seytaane dafa bëri doole te suñ lay jay naan la yow la rek da ngay mel ni ko xabtalu loolu seytaane moo koy def ci nit waaye nit dina dem ba ci kanam man mii di wax ak yow tey jii ku ma dàqoon a noos lu may wax toujours anal lu ma ci rus ku ma dàqoon a baal ku ma dàqoon a fekk mais am na foo xam ne soo fa tollee tuubal ci yàlla yàlla nangul la sa tuub boobu nga delluwaat defaat yàlla mooy première mën de te ku tuub ci moom mu jéggal la su fekkoon ne sax da nga doon naan sàngara di tox yàmbaa di def yëpp ba yaakaar ne yàlla du la baal nax nga sa bopp soo tuubee ci yàlla rek yàlla jéggal la ndax yàlla xol lay gis bi nga ragal bi nga am bu ragal ko ba topp ko moo tax Fuuta Tànku jéggalu gii mu ma jéggalu man jullit laa doomu jullit laa ñaata yoon laay tooñ yàlla mu may jéggal sàkkantumaak man muy doomu aadama su ma tooñee jéggalu ma dama koy jéggal wallahi musuma koo xam musuma ko gis te sœur la jigéen la su jéggaloo nit ñi di ma am na ñu may oo naan ma noono bu ko ñun yareewuñ ma noonu man dégluwuma kenn ci naanaam bul ko baale bul ko nangam su ma doon saaga fii ba suba te moo xam ne moo nekk ci jumte te jéggalu ma dama koy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy di ko ñaanal yàlla nattu yi di dal ci kawam yàlla na ko yàlla effacé waaye maa ngi koy ñaan dara na nekk jigéen ju brave nit bu la àddina jaral milliard bu mu la jaral ngay wax sa moroom sa nawle ak lu bon parce que ñii nekk fi régime bi dañuy dem keneen dafay ñëw waaye yow muy jigéen nit ñaa ngi lay seetaan di la bàyyi xel léegi nag su fi régime bi jógee yow nga des ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi ak sénégalais yi ngay des ak noo leen di xoole ak looy wax ak ñoom foo romb nit ñi di la jéppi loolu nit waru koo ñaanal boppam su fekkee ne mu ngi may dégg di ma seet maa ngi koy ñaan na soppeeku xoola tooñ jéggalu dara nekku ci na jéggalu sax ba jéggalu Sonko parce que na dëgg-dëgg Sonko saagawu ko waxu ko wax ju ñaaw te mus ta dégg Sonko waxu yaaye Macky Sall lu ñaaw wala nangam kon su fekkee ne loolu la ne ko jéggalu moom tamit ne ko jéggalu te bàyyi ko ndax moom ak Sonko amuñ problème ñi nga xam ne am nañoo ak Sonko problème tudduñ ko moom tamit waajuram yaa ngi dégg tudduñ waajuram moom tamit nit daal man daal su la nit tuddul yaakaar naa amoon moom problème man loolu laa jàpp waaye man maa ngi koy baal ci xol bu sedd kon nu mu ko defee di wax ne wax jooju yëpp man defuma benn problème xam nga MC Niass no stress wax naa leen ko ci sama weeru koor gi yéen a ngi koy seetaan MC Niass gis nga weeram yi su ko solee nii ba dóor mbaxaneem sol yéreem bu jaan ji bii nekk ci jàmm di waxtaan di bégee amul dara lu ko sonal man Cheikh Ibrahima Niass laa bëgg moo nekk ci sama xol ma bëgg ko ba mu jeex tàkk nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass waaye laneen ci loolu samay waajur samay famille Cheikh Ahmedou Bamba lañ soqee ko ma bëgg ko ba jeex tàkk ñaar ñooñu su ma leen amee doy na set ndax nit ñi xamuñ woon MC Niass ndax nit ku làqatu woon la ci suuf dinaa woon carrément lan mooy sama dundin nan laay nekkee wan leen ko tey fii ba suba di leen wan ne nan laay nekkee ay taalibe fii ma toog nii dara nekk fi monsieur le maire mu ngi nee toog Kéba Niass sama doom mu ngi nii toog yaa ngi dégg